ne pare nañu pour jàppanteeg ñoom ba duna tukki suñu yoon nekku si xam nga tax ñàkkante su jotee ñàkkante la ngatte geen koy fay. bañuñ ci nanga def ñu ngee tane. salaam gaay maa leen di ziar bu baax a baax sama gaay bu leen bàyyi lii raam egg si ñag bi ndax bu fa eggee dafa gaaw a jóge déglu leen Jaraaf Youssou Ndoye lan la wax ñu ñëwaat léegi. ethnie bii ma jëkk a song mooy tukulóor te su may mbokk lañ dama leen di tox tuuti ginnaaw ay fan wan leen ne pare nañu pour jàppanteeg ñoom ba. waa Jaraaf dégg nañ la bu baax a baax mais gars yi lébu de ku koy bippe moom na fekk nga am crédit bu bëree sax mais Youssou Ndoye bàyyi mu sedd rek bàyyi mu sedd bàyyi leen xeex bi. tukki suñu yoon nekku si xam nga tax ñàkkante su jotee ñàkkante la ngatte geen koy fay. Cheikhul Ibrahima Baba Lamine Diack. mais Jaraaf bu leen topp xam nañu affaire bi lépp nu mu demee Farba Ngom mi nga xam ne moo nekk Ngor du def lu ko neex mais Jaraaf bu leen topp rek bu leen topp xam nañ affaire bi nu mu demee lépp xam nañ ko bu leen topp. ne ab groupe la ñu ne waaw bon ñun dañuy kii bu dee acteur nga naan nit rek Farba Senghor dafa dof falal teg moo ko lan ma ko jot. affaire yi dafa gën a puuj paaj ni daxi ni sipa kenn mënu ci dara. Farba Ngom kay moom daa xamul rek daa xamul mais ku ñëpp tufli moom yaakaar naa da nga tooy de moom nag ñoo ngi koy tuumal ci lu bëree xaw ma yaram bee neexul xaw ma dafa dof. yaramam neexul. ne histoire bu ñëwee daal mbalit la. waa Jaraaf dafa leer histoire bu ñëwee moom histoire la rek comme que gars yi ñoo ngi tuumal Ousmane Sonko naan dafa bëri histoire mais xeex moom ku njëkk a dóor moom yaa gañew histoire moom loo jekku sotti ko rek. fa la neex ngay sànni sa mbalit moom ci boppam comme ab defkat la loo xew dinañ ko si tudd. waa Jaraaf Farba Ngom kay waxuma laa defkat mais ni waroon na ko fekk dungu sin bu yàgg lépp ñoo ngi ko koy tudd ci affaire Covid 19 bi affaire terre lépp ñoo ngi ko ciy tudd xaw ma nag. du wax naa la ne la affaire waxaam bii mu ngi si biir. moom la ñuy déggale ñun wax naa la ne la affaire li président joxoon gars yi ñu ngi si biir. chaque jour qu'on dort qu'on se réveille y a de nouveaux dossiers. waa Jaraaf wax nga dëgg de Farba Ngom kay ñoo ngi koy dégg ci lu bëri affaire corona beeg affaire terre lu bëri ñoo ngi ko ciy tudd waaw ak lan nga ko xamalaat leneen fan lañ ko tuddaat feneen. wax naa la yu bare Ngor googu mu dëkk sax am na yoo xamante ne wax ni ko fa tey mais dama ne. teewaay de. ferme-moi. Jaraaf kon affaire bi doy na waar de kon Farba Ngom kay nii waroon na ko fekk ñu jàpp ko bu yàgg. waaw tukulóor yi nag ñoo ngi bëgg a ruux gaynde de yow loo bëgg ak tukulóor yi sax. bu fekkee dañ demee noonu tukulóor yi su may bokk rek ah. loolu wax la déggin la laaj borom bopp yi buñ paree dinañ ko bind xam fa may waxee. waa Jaraaf wax nga dëgg de mais Jaraaf dama déggoon ne léegi moom ku ko mos a song moom sànku nga comme li gars yi di waxal Ousmane Sonko mais léegi moom ku ko yàgg a song moom bu mu buy rek yow géej ba ñëwaat sànku nga. mais nañ jàpp ne ñun ku ñu song ku ne buñ déggee woo booru géej ñu xoj la waaw benn ngoog. teewaay de. ferme-moi. waa Jaraaf bu leen egg foofu jàpp leen si rek bu leen egg foofu bu leen egg géej bu leen egg ci xeex. ñii ay nawle lañ quoi daa am saytaan yi nekk fii rek di jéem a indi ay affaire ethnie ci biir dëkk bi. lu ñu garaaw bu ñu biir géej taxaw ku ñu fa fekk ñu dóor la. Cheikhul Ibrahima Baba Lamine Diack. waa Jaraaf sànq ba léegi maa ngi la naan baal mu sedd Jaraaf ngir yàlla ak yonent bi baal mu sedd affaire ethnie xëjul fii affaire xeex xuloo ay xeet xëjul fii nii Jaraaf wax ñu loo bëgg nag. xam nga lu ñu bëgg man lan laa bëgg ñu doxal ko Sénégal comme Dakar mooy capitale bi. waa Jaraaf Dakar mooy capitalu Sénégal loolu kay yàgg naa kaa dégg te gëm naa ko tamit mais Jaraaf wax ñu rek li nga bëgg loo xam ne buñ ko defee rek jaamu dellu si wax ñu li nga bëgg rek ñu def ko. nanu jàpp ne rek ñun ñëpp ñoo bokk ndey bokk bàyyi comme ni ko géwél yi doon waxee keroog bañ amee indépendance. mais Jaraaf loolu kay yàgg nañ ko fee dégg moom ñoo bokk ndey ñoo bokk bàyyi te buñ weetee di jëwante buñ gisantee di lekkante. mais Jaraaf dégg naa Ngor gars yi dañoo lakk kër Farba Ngom lan lañ jotee ak Farba Ngom. xam nga gars yi demal ba si kanam seenam xel doog a dem si Farba ñu réglé loolu. teewaay de. ferme-moi. ok gars yi biñ tàmbalee xeex bi kon dañoo fàtte woon ne Farba Ngom fii la dëkk loolu baax na ci Farba Ngom lu nekk moo say dugg loolu baax na ci Farba Ngom waaw yàgg naa lebal Sénégalais yi de moom xam na. parce que atte bor fay dóor fayu. bañuñ ci nanga def ñu ngee tane. waaw man loolu la gëm sax man ku la dóor fayul ndax boo fayul rek bu demee ne dangaa ragal même boo ko yërëmee bu demee ne danga kaa ragal même TFM sax dégg naa dugg na si biir affaire nu mu demee. même TFM li ñu def ils sont irresponsables. teewaay de. ferme-moi. mais père waxoo jàmm de waa TFM tamit luñ defati ñoom tamit ay defkat lañ de moom yàgg nañoo wax bu dugal seen bopp dañ lañ defati
waa TFM mii nañ toog. ils sont irresponsables bu ñu mënee bàyyi nit muy wax. waa jaraaf waa TFM luñ defati wax ñu ko bopp ak kan lañuy bàyyi muy wax lu ko neex mbaadu moo lay jaxaseeg tukulóor yi wala lan la wax moom. bay artu lébu yi di leen ëkku si ñëw tukulóor yi mën nañu wàcc see loolu buñ ko jéem. waay de. loolu ki wax loolu moom wax na lu ñaaw waaw waru aatu lébu de naan tukulóor yi mën nañ fee wàcc si tukulóor yi buñ wàccee fii tamit day metti rek waaw loolu moom lébu moom xeex rek. noonu suy maam ab xeex leen bàyyi fii soo sey lañ fi fekk dóor leen watax leen sànni fële. waay de. lébu yi moom yaakaar naa jàmm rek moo leen ñor jàmm rek moo leen tax a jóg waaw bu leen tooñ rek waaw tooñ lébu baaxul tooñ moo baaxul sax muy séeréer ak lébu keneen tooñ baaxul. man mii muy wax loolu may jaraafi Cap-Vert gii. bañuñ ci nanga def ñu ngee tane. jaraaf yow tamit man nga da am ñu toog sa ginnaaw dafa bëri ñu toog sa ginnaaw waaw ku la tooñ baal ko xam naa du yàgg bu Fuuta ñëw taxaw naan day xeex ak yéen. defe nga ne tey jii bu Fuuta doon jóge Fuuta di ñëw fii buñ laa ñëw ñun duñ préparé wu. waay de. bañ a préparé wu Fuuta doon ñëw fii ngeen xam ne lébu yee bëri bagage mais sama gars yi ginnaaw boobu noonu moom jàmm moo jiitu lépp jàmm mooy lépp nañu woote jàmm bàyyi affaire ethnie affaire séeréer affaire pël affaire tukulóor nañ bàyyi loolu noonu làkkat yi ay kan lañ leen xamee woon quoi mais du ay affaire xeex ay affaire soto affaire yooyu noonu kii indi affaire ethnie daal kii doon wax TFM xaw ma kan la si jaraaf bi wax mais kooku moom tooñ nañu bëri ndax lébu moom ñooñu dalal quoi fii nii Dakar ñoom ñooy boroom kenn warul xëccoog ñoom loo xam ne ñoom ñoo ko moom waaw moo tax tamit ma leen di woo ci jàmm quoi ma leen di woo ci jàmm bu baax a baax li nga xam ne moo xew Ngor tamit maa ngi ñaan yàlla sotti ci ndox mu sedd ak jàmm ñi tooñ bàyyi tooñ ñu leen yéen a tooñ ñi nga xam ne ñoom lañ tooñ ñi nga xam ne ñoom ñoo tooñ ñu taxaw baalu xam ne ñoo tooñ baalu ak dëkk bi delluwaat ci jàmm quoi moo gën xeex beeg xuloo beeg yeneen ak yeneen waaw donte dégg nañ jaraaf li mu wax nag nee na dóor fayu nee na ku la dóor da nga war a fayu quoi mais man gisewu ma noonu man moom ku ma tooñ ma xam ne mën naa fayu moom mu xam ne man mën naa fayu man dama koy baal te yàlla tax quoi mais du ma nangu beneen nit jóge fële di ñëw di jël sama alal di yóbbu quoi loolu moom du ma ko nangu moom waaw jaajëf sama gars yi xam naa vidéo foofu lañ ko yemalee di leen wax ne képp koo xam ne gan nga ci chaîne bi abonné partagé vidéo bi gëj nañ def vidéo bu nag mais dañu nekkoon ci yeneen affaire quoi temps bi lañ amul woon yaa ma gën a xam mais instant bii nii danañ leen xel di may chaque jour benn vidéo jaajëf gaay ba ci beneen vidéo ak beneen